IMG TV, Imam Mustapha Gueye TV, la nouvelle chaîne digitale. Nous venons de nous faire abonner au bar. Dañu bëgg def ñaan ñu def Fatiha def salatul Fatiha ñu ñaan Yalla li ñuy sumb ni Yalla nako Yalla agalé dina ci wax tuti avant ñuy def ñaan bi moy dama bëgg suñu joxé ñaan gi ba paré bañ wax li ñu wax ba paré yeen ñaari équipe bi ngeen and dem nuyu ci public balé بسم الله نديف نان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات ولا في الارض الذي يسمع بسمها له ما بين ما خلقهم ولا يدلون شيء إلا بما شاء وسيكرسوا السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو ولي رحمتك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق بل أهدي إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى على آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين واو لما تي واخ توتي رك لا moy tay ji sama xol dafa sedd li seral sama xol moy ñaari ASC yi nga xamanteni ñoo ci saanu dekk tay buñu démé ba yalla def indi jamm suñu digënté dañ ko wara respecté respecté bi moy dañu ñëw fi pour fo jëwuñu match officiel dañu ñëw pour fo lepp lu bok ci football na ci am lu bok ci football dañ ko bayyi nañ xamné ay nit lañu duñu ay mala bu affaire bi du yam fi da fay continuer day continuer ba ci biir dekk bi ka lañ ñu bëggante ñun wa yarax ñu bayyi li ñu nekké ka lañ ñu bëggante ñun ay frère ñu nen lañ tay ji ci saanu ñaari équipe yi buñ leen ko dé wax amna ci ño xam ñi fi tok taw ñu presque ñu jiddu wuñ ñaari équipe yi wara jouer ni ño gëna titré ci yarax football yara fumu ag ñaari équipe yi ñoko fa agal donc kon yeen xalé yi waru len mujjé pousso bi muy rër li ñu def ni xamu len sax lan motax gaay def dañu bëgg won nit ñi ni len ñun ño fi nek dañu bëgg won nit ñi ni len and moy moy doole dañu bëgg won nit ñi ni len kay len ñu jubbo pour mëna defal suñu dekk kay len ñu jubbo pour mëna defal suñu dekk lolu nak yeen yeen koy wone da ngeen di football ak spectacle football ba match bi jeex ñi ñep apprécier ci li ngeen def ñep def ko moy tax li ñu bëgg ñu am ko ma ngi leen di ñaanal yalla képp ko xamanteni yaang fi nekk ya naan yalla da fay jamm yalla na yalla def jamm dara ngeen def waaw assalamu alaykum mbolom may nuyu ñep di ziar ñep di jox ñep seen waccu way bi ci ñeuk moy li ñu fi indi lan la football mo ñu findé li ñu findé lan la moy tay lañuy xam yarax nevetanam day continuer wala du dem tay lañ koy xam confirmation bi tay lay nek lega ku lay sédd ci galu xaj bu mu la fekk nga ci lek ñaar yi ki bi ñofi gëna titre kenn mënul wax parce que biñ fi dalé def match amical ba légui c'est la première fois ñu def match bi ñuy fay entrer té kenn ma su ko nang so leen ko défé sa parce que ñaar yi ki bi tollu way bi la mais nak nit amna la nga xam boko momay da ko foyé man dañ ma fi affecté 1 an 2 ans moma déssé ma dem retraite ñu affecté ma fi buñ ma fi affecté for mbous indi wuma fi déplacer yenn affaire yi indi wuma fi luma fi indi moy xol pelouse bi vérifier lampe yi mais may for mbous di raxas douci di def yépp xam lan la ko défal yeen la ko défal dama bëgg ñëpp di contribuer ñu xamé ni yarax alalu yarax lañ yor buñ ko foyé 1991 finale bi fi jëk am fi lañ football ma taxaw feulé passe balle de bi tay sama carrière jeex na sen carrière lay jeex
ba rafet sen carrière day jeex ay dega dama beug affaire yi buma ken mané mané dama beug buma ken tatchu dama ni tabi li mo upp doole tabi man da len may ngeen jeex na ko assurer mais problème bi moy bané len yar ak teguine 1989 lañu former stade bi ñiko former won genn wal yépp ñu ci barça ñun dañuy dem yeneen lay ñew yeen seen carrière day jeex ñeneen lay ñew na rafet ma ngi ñaan yalla ngeen commencé ko ci bismillahir rahmanir rahim ngeen genné ko ci alhamdullahi rabbil alamin que le meilleur gagne mu jeex merci beaucoup Pagnolo? Man, fa no more. Sai. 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 Sai, beh, galo. IMG TV, IMG TV, IMG TV, Imam Mustapha Gueye TV, la nouvelle chaîne digitale. Nous vous demandons de vous abonner. Bye, yes.